bini armée française lan lay wou ci tribunal armée française lan lay wou ci tribunal sénégal armée française lan lay def sénégal bini ho armée française bay ni armée française bay ni ho wou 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 Sénégal baye kenn mom ko mam ko mom ñi ngi dund ci dictature dictature bi duñu ko nangu fu ngeen mënta nek ci Sénégal ci dess bi yépp lay waxal combat bi sen combat la il s'agit de pour avenir li bu ko xébu suñu doon bu ñu ñëw dañuy dund ci ñam lañu jëru té pourtant ci ñu mam yépp ñom mam Alhadj Mari mo Cheikh Ahmed Bamba dogal nañ ñu bu mu ñam bu yag ba xalal ñu yoon bi bu ñu baye ay quelques francs-maçons ak seen lobby dugal ak ñu ci seen ñak fayda yi ma Sénégal yépp lay waxal antuna bi ak jeunesse fi parce que gis nañu légui ñom mam jaar faam ñu ngi publier ben arrêté yoon jox na leen sax deug
que juge bi da ko wara suspendre instant bi sa convocation bi ñu jox bi ñu jox bi ñu jox bi ñu jox Ousmane Sonko parce que dëkk dafa wara am yoon dëkk dafa am wara am yoon té gaay dugalon nañ ko demb dugal nañu recours ba ñu né dina nañu man ak bakkan lay laaj té tout ay bakkan tuddu Ousmane Sonko Ousmane Sonko du Khalifa Sall Ousmane Sonko du Karim Wade 23 ans nak 23 ans nak li talal 23 ans tay la am Macky Sall fekk nga 23 ans correct nga daw di dugg ci pharmacie bi man Ibrahima ngay neler fekk nga mak mak xamna yang fa ñew ay vers midi yow midi 1 heure nga yexi 23 ans bi la car machine takke yow Macky Sall da nga daw dugg ci pharmacie bi man Ibrahima ngay ma la ko wax deng nga taw Sénégal jakkane ragalo way comme ragalo nak Ousmane Sonko ngou laal laal Ousmane Sonko Macky Sall Ousmane Sonko ko tecc ci kasse bi sa jabar dana la teñji ma bëgg muy leer ay bakkar yu bari lay laaj bakkar yu bari te Sénégal gi ñoo dëkk yeen xam nañ yeen xam nañ fay dëkk xam nañ fi yeen dëkk xam nañ fi yeen dëkk da ngeen ni bay Ousmane Sonko nga am jamm wa ila ngeen tecc ko ngeen ñak jamm ñu ñak jamm kilifa di reey nak bu dëkk bi taggé li taal Afrique lepp Macky Sall la koy def